Anta Babacar Ngom moo la gën a xam ni sa waay ba jamonoy Warga dërëm mënul doon président ak ko xam mais boo ko gisee léegi am na kii mais Anta ci boppam bu rewaanee dundam ci bu mu juddoo ci la mu doon rak ba ba fu mu toll mu xam ne ak lu ko dese ci àdduna mu xam na ni bu ñëpp deewoon ba jax tak ba mu des ñaari poussin yi mu yar billaahi mu ne poussin yi ma jiite la poussin ne ko déedéet dooñu jiite de mënoo ñoo jiite nag poussin yooyu sax mënu leen jiite ak ko xam Anta poussin yi leen gën a xam ni mënul jiite réew mi Anta poussin yi leen gën a xam ne amul possibilité amul capacité amul xam-xam amul dara amul amour amul tous ñoo ko gën a xam ñu laaj ko nationalité canadienne am boobu mu yore Anta mi ne woon da doon dund bu metti dem France dem jàngi ñëw Canada gii toog fi ba am nationalité ne danget dem Macky Sall di jël ko kii nga xam ne moom mooy Mimi Touré jël ko mu nekk ci cabinet ànd ak Macky Sall laaj leen ko lu ko fa jëlee coow li ne kur ñu naan Macky Sall da koy bu ñu demee ci ay meeting ak bu ñu demee seen tournée gars yi di wax ci suuf ne Macky Sall da koy wudang wang ci biir coow li loolu moo fa jëlee Anta Marème Faye Sall moo buddi maamam sànni dem leen laaj Mimi Touré ma nga fa woon moo ko jiite woon Anta nga fa ne woon ñu ne Macky Sall moom la doon xawloo bu sonnee juñ de àndee wër ba seen tuuni tàng Macky Sall woo ko parce que moom nag da nee foo la de dafa bëgg bagage daf ca tàng jër sax du ci doyal Macky Sall di ko wudang gars yi di ko coow foofu bi Macky Sall koy wud Macky Sall di wud wala ba Marème Faye dégg loolu Marème Faye moo ko rocci ba mu kii ba mu set wiccax ba mu set ñuus ca biti looloo ko fa jële Marème Faye moo ko fa jële en 2012 mi ngi fa woon Anta indi ak nationalité am canadienne mi ngi ak moom mi ngi téye c'est que réew mi moo la nit yi joxul cër réew mu dem bay am 20 candidats mooy Macky Sall toroxal na réew mi ba amatul benn valeur réew mi comme Thiapa Yacine réew mi ñëpp a ko bëgg a jiite ñëpp a ko bëgg a jiite ñëpp réew nga xam ne nu mu diisee réew nga xam ne nu mu mettee yow ku la jox benn saaku suukar bu 50 kilos ne la yanul ma nga ne di attanoo ko nga bëgg a attan réew ku la joxoon tey jii benn saaku ceeb bu 100 kilos ne la yanul ma nga ne attanu ma ko nga bëgg a attan réew mais ñii lan lañ jàppee réew ñoom même poussin 200 poussin sax bu la ko joxoon tey jii yow mënoo koo yar ñii di dee ñii di nangam nga bëgg yow 200 poussin sax mënoo ko cher nga bëgg a yanu réew mais dafa yéeme réew benn Mollah Morgun nga fa di toj lépp di rajaxe lépp benn ku kuulang fa benn bandeñ fa benn criminel fa benn ku yiwang fi benn ku jub mi ngi fa benn yàqkat mi ngi fa benn defarkatañ fa benn daykatu sàncee nga fa benn sawkatu miir mi ngi fa benn tojkatu pot lampe nga fa mais saa yi réew du caaxaan réew du ay dóorante bu cuqule yuux rek ne dama bëgg a yor réew mi dama bëgg a yor réew mi parce que dóor yi tàng na wala neex na doucement sa waay 20 candidats lan lañ leen ban ful la ñàkk fayda lañ leen woon ba dëkk bi am 20 candidats dama ne ban ñàkk fayda lañ woon réew mi ba ñu yabee ñu xool ñu ba xàmmee ñu ne dañ ñuy jiite parce que Rasulullah bu ma desoon ak ñoom kese nga indi candidat yi kaa leen jiite moo laa dana yii booy bi réew na booy bi teewul làmmiñam booy bi bu cërtiku na booy bi bu la waxee da ngay bëgg a xaru booy ñoom si kuñ ci woo nekk kaay jiite moo laa day daw waa nga bëgg a yore réew mi te ñu gën a bu cërtiku moo laa nekk fi ñu gën a rëy làmmiñ moo laa nekk fi ñu ko gën a dag nga ngaam nekk fi ku ci woo ci candidat yooyu ne ko kaay jiite ma nga daw kaay jiite moo laa danaan la mukk xalaatuma ko xel xalaatu xanaa damaa bëgg a dee waa léegi nag ñoom ñu jàpp ñu xool ñu nii bu dee dañuy benn ñi mawuñ ñuy jiite léegi buñ bëree ñoom ñëpp bëgg a ñëw ne dañuy jiite daal amuñu benn envie ci nation bi amuñu benn notion wu patriotisme tous bëgg a toog jàppe affaire ba Thiapa Yacine gis naa ci sax Salam Diallo yor fëyam di wax man pour man cinéma la ko
mais c'est normal mais Salam Diallo bu gisee benn Anta Babacar lan la gënee Salam Diallo bu muy woy Anta Babacar da ko doon fecce Salam Diallo di bind ay saawonam Salam Diallo Nescafé frappé boobu laaj leen fan la kee newoon waaw buñ demee ba jëmmi jamono Anta Babacar ñëw ne daa bëgg a doon président nag Salam am na benn droit ñëw tamit ne dama ko bëgg a doon ñu ne ko lan la mu ne man kat bu may woy sama Nescafé frappé yooyu ma nekkee woon ak Simba Gaynde nga al moomin bu ma laal ba farata moomin bu ma laal gone gii moom ma nga tooyoon xepp bu demee ba am envie jiite réew mi bu ma ko jiitewul rek man lañ damaa ñàkk fayda donc am na ci droit bu leen ko jàppee bu ko Anta doonee mu doon ko moom bu muy bind Anta doonul tar Anta dem ñëw kucc ñaari leçon pare mu ne moom mooy jiite réew mi ngeen nekk keneen du ko jiite